di ci teg madame l'adjointe au maire de Ross Béthio, di ci teg sama rak, sama xarit, sama consultant Mouhamadou Moustapha Sow, di ci teg sama mag gi sama wet nga xamee ni soxorewuma añaanewuma daf ma dooleel yokkal ma ndax tey lii muy liggéey tey lii ñuy def tey xam-xamam daf cee màcc projet bi choisir ko jox ko liggéey bi ni ko demal nga gunge ji entreprise Aïssatou Gaye ci li muy def je l'ai pas choisi jëluma ko parce que sama mbokk la mais dafa nekk ci biir projet bi parce que liggéeyam la ñu xamee ko noonu su ma si jógee nag sama mbokku jigéen yi yéen lay nuyu di leen nuyu bu baax a baax di leen sargal di leen tatagal di leen wax bisimila tey jii nag comme ni ko Mouhamadou Moustapha waxee tey dañuy jël thème bi exemple bi ci entreprise Aïssatou Gaye ak ci jaar-jaaru Aïssatou Gaye Aïssatou Gaye nag dafa nekk jigéen boo xamee ni dafa bëggoon li góor ñi di def ci biir famille am mu bëgg ko def te mënu ko bi ma ko defee ma nekkoon koo xamee ni dafa yërëmoon yaayam bëggoon yaayam ma jàng def bac plus 3 ans def hôtellerie ndax foofu moo gën a neex moo gën a sedd mais ba ma fa demee lañ ma fa fay ma xool ko xeeb ko lool ni man am naa ay rak am naa ay mag te sama yaay sonn na dama ko war a dimbale kon man milieu bi tey gisuma fi sama bopp le premier salaire buñ ma fa fay contrat de kii laa fa defoon un mois ma ni waa ji man su ma gisul sama bopp damay bàyyi contrat d'essai bi le premier mois bi ma njëkk am mu fay ma 120 000 francs dama ko jël bi ma ko jëlee ba pare dama toog yeewu vendredi xëyuma mu woo ma ne ko non monsieur Diallo tey dama feebar tout juste rek pour réfléchir ma dem wuti certificat médical et tout pour rek bañ a liggéey sama 135 000 yooyu moom laa njëkk jël dem Mauritanie comme bi yéen li ngeen di wax njoogaan ngeen def ko man mii jaar naa ci ba ma defee njoogaan boobu ba gis ko muy 135 000 francs ma ñëw jaay ko mu juraat leneen si laa ñëw Ross Béthio fii gàmmu ma ñëw gis kilo ceeb di fi jar $20 ma dem xool gis ceeb bi nekk ceeb bu baax ma dem contacter commerçant bi ma daan jaay ravitaillement sama kër ma ne ko Moodu man de dama demoon sama kër maam ma gis fa loo xamee ni ceeb la te nit ñi dañ koy jëfandikoo mu yomb lool mu ne ma soo ko indee ma jënd ko ma ñëw jënd ko 100 francs su fekkee am na ñu daan dem kër Morlo am na ay maire yu fa daan nekk di lay ceeb maire yooyu ñoo ma ko daan layal ma defar ko su ma jógee woo Abdou Mbodj borom gëlëgëla moo ko yóbbu ci commerçant bi bu ko fayee mu tëyal ma ko ba le lendemain ma xëy si waat Ross Béthio cette navette là moom laa nekkee ko ba demande bi ëpp ma doole bi mu demee ba ëpp ma doole si laa ñëw fii dajeeg sama yaay wàññeeku ma ñëw ñu ni ma kër gi sa yaay moo ko moom sama nijaay ni ma dañ koy jaay ma ne ko sama alalu yaay kenn du ko jaay keneen di ko jënd su ngeen ma koy génneel ci sama miraas man ma bokk ci li sama yaay am ngeen jox ma ko mu ne ma kon nag jël ko muy sa waal ma ne ko bëgg naa ma jël bi ma ñëwee ma dajeeg sama tante mu baax lool ma ñëw ni ko tante man de dama bëgg ubbi unité artisanale décortiqueuse yu ndaw mu ne ma am nañ benn chinois bu koy jaay bañ demee ba Ndar ci chinois bi mu jaayee nu ko 500 000 bi mu nu ko jaayee 500 000 néeg bi ñu fi tabax matul 2 mètres Balla Fall mi ngi ci Ross Béthio fekkee nag daajal nu fi néegu baraagu zeng buy taw
ñun ñëpp dañuy daw dugg ci néeg bi muy manœuvre surga borom usine ñëpp ci biir buy taw dañuy xëcc bâche lu ne la ñuy def kon loolu lu yàgg la kon nit lépp loo nekk rek ci teen bi baag bi daf la fiy fekk nit ku nekk war ngaa mën a gëm sa bopp ba ni yaakaar ni lii ngay liggéey tey mën nga cee am dara bi ñu demee ba ci loolu muy gën a dox ma nekk ak sama tante di mag man maa daan lijjanti marché yi maay dugg fu ne ku am sa ceeb maay dajale ceebu diw ak sàmba ñépp boole bu sécurité alimentaire ñëwee maa koy jaay maay engagé wu bu ñu fayee dañuy ñëw toog séddoo yàgg naa ko def maire Basine ñëw maire Xadaara ñëw Aminta Gaye ñëw ñi fi nekkoon di baana ñëpp ku ne da ngay ñëw jël sa xaaj musuma si yoreel kenn dërëm kenn musuma cee topp dërëm bi ma demee ba loolu nag am njëriñ lu bari lool ma daje fekk benn chef d'agence bu ñuy wax Seydou Kane booba baykat yi seen fay bor xam nga bu nu bëggul fay taafanto bu ne dinañ ko wax ceeb bi jaragul ma dajeeg Seydou ñu présenté ma ko mu ne ma Aïssatou damaa am 1000 sacs waasul soo ko bëggee ma lebal la ko te doo ma tegal benn intérêt sama fit bi aw ma capital bi sax mais ma dem waasul jël 1000 sacs ñëw bojj ko jaay ko yóbbul Seydou Kane xaalisam sama collaboration avec la CNCAS noonu la demee Seydou ni ma da ngay ubbi compte ma ubbi compte CNCA bu Saint-Louis bi ma fa demee ma fekk fa doomu Dagana bi ma demee ni ko dama ubbi compte mais dama bëgg ngeen lebal ma mu ne ma jigéen lu muy doyee xaalis mais comme nitu Mbodiène la woon ma ne ko yéen góoru Mbodiène yi noot jigéen ñi dong ngeen fi nekkee waaye bii jigéenu Ngayeen la kenn du ko noot crédit force ñu jël dossier bi yóbbu comité de crédit ñu jox ma 7 millions bin ma joxee 7 millions yi mu bare ci man lool ma jël ko nag bu tayee ma jënd dem usine Abdou Fall bu subaayee ma dem usine Ndiaye Salax ma nekkee noonu daal bis usine Kata di def rotation bi yenn saa yi nga ñëw fekk sa alal mu dem yenn saa yi nga fekk mais lépp rek ci ngëm la bokk ma nekkee noonu ba yàlla indi fonds de commercialisation état tamit dama koy gërëmee état bi ma demee ba 7 millions yooyu jur ma ñëw ñu dolli ma 15 millions yàlla indi fonds de commercialisation ci benn at ma ñëw Xalifa Njaay ni ma Aïssatou xanaa bëggoo ci fonds bi ma ne ko enkoy parce que ñoom ñoo ma yéene ñu ne ma dañ lay defal dossier ma ne ko ok pas de problème mu defal ma dossier lebal ma 75 millions j'ai quitté 15 millions pour aller jusqu'à 75 millions bi ma demee ci 75 millions yi amaguma unité maa ngi continuer rek di tourner bu tayee ma teg màggat fii bu subaayee ma yóbbu màggat fële te màggat moo doon agent principal bi moom kese moom laa nekkaloon moo may dooleel moo may defal lépp kon tey su ma ko téyee tamit su ma fi nekkee tey jii mun naa ko boole ci tamit ñi may sant di ko gërëm ndax il a un handicap te mënoon na ne man kat sama lii nii la demee du ma fi nekk sax di kii mais lu ma nekk ma nga ci lu ma nekk ma nga ci buy melax sax guddi dama koy woo mu jóg xëcc bâche kon dama koy gërëm di ko sant su ma mënee moom it bokk na ci dëgg fa yaay moom nekku fi parce que Aïssatou daf koy fay xaalis mais daf fi nekk parce que c'est une longue collaboration mu yéene ma nag nekk sama rak man tamit ma yërëm ko ànd ak moom bi ñu nekkee nekk noonu ba 2015 keneen ku ñuy wax Cheikh Ndiaye ñëw fi ne ma Aïssatou tu ne mérites pas de faire le tour des usines yow tu mérites une unité industrielle mu ne ma demal xool usine Ndiaye Salax bu la gënalee ñun ñu jàppale la nga teg fa usine bi nga téye ko bi ma ñëwee ma waxtaan ak Ndiaye ba ñu d'accord Cheikh Ndiaye woo ko ma ngi si njéegal yàlla na ko yàlla yërëm ñu dissuadé ko maanaam ñu yàq xolam mu bañ ma ñëw fii xool sama kër yaay bi ma ne pourquoi pas sax man du ma ñëw def ko fii si laay ñëw laaj sama nijaay Sambaan ne ko nijaay dama bëgg def usine ci terrain bii nee na ni yow yaa ko moom mu ni ma soo ko bëggee ma jaay la mu jaay ma boobu ma ñëw am keneen ku ñuy wax Samba Anne nee na ñu xaw ma chef de chantier la woon fii Ross Béthio
moom tamit ñu ni ma moom beneen terrain bi ma woo ko Dakar moom it mu nangul ma lool jigéen buy liggéey dama koy dimbale mu jaay ma mu desaat beneen terrain ma woo sama tante Mbaas toujours avec la banque mi ñu ma liñ la jaay bu dee 100 millions sax jënd ko on va payer tu vas le rentabiliser ma jënd ñu jox ma juróom fukki millions ñu ni ma xoolal foo bëgg unité nga jënd ko te dinañ la accompagner ma jënd unité bi ñoo ma fayal lépp ba mu teer ñu ne ma dañ la ciy tegalaat yeneen 75 millions muy 150 millions nga jënd ceeb ma jël 150 millions yëpp benn magasin laa mën a def ma def ko mooy def ceeb bi yëpp ñu nekk ci revolving rek bu ñu bojjee lii ba mu jeex nu jënd bu ñu bojjee lii ba mu jeex nu jënd ñu nekkee noonu at mu nekk dinañ ma yokkal par exemple 150 millions laa jógee ma dem ci 300 millions loolu c'est de 2012 2015 2016 2017 2018 ba tey ñi ngi ci CNCA ak man 1,216,000 francs de crédit donc nit ku nekk da ngay gëm sa bopp sa cere ji ngay jaay boo ko gëmee rek mën nga ci am lu ne sama rakk bi toog sama wet dafa am benn maire buy jaay ay fonde booru këram maire bi dañ koy rang 4x4 Pajero lu ne mu ne ma maire bi de fondeem bii ci la am étage dem na ci maak dem ci lu ne ma ne ko teemaa ñëw jaay si fonde Dakar mu ree ma ne ko c'est parce que daf ko gëm moo tax mu nekk ci nii tey kon nag yéen jigéen ñi ku si ne li nga nekk gëm ko bul ko xeeb bu dee gerte sax ngay jaay tu peux réussir avec gerte bi ngay jaay bu dee sa boutique nga yor gëm ko bu dee sa dàll ngay jaay gëm ko bu dee sa sac ngay jaay gëm ko ndax jigéen yi ñoo yore kër yi. représenté fi monsieur le maire ma nekk présidente commission femme famille genre entrepreneuriat ak développement communautaire. may am tey mbégte bu baax a baax teewal monsieur le maire ci cérémonie bi ndaxte comme que ñun ay femmes de développement nanu ba pare ñu yëkkati commission bu am solo boobu dénkaat ni tey dama am mbégte torop ci invitation bi nga xamante ni soxna Astou jagleel nañu ko ci mois de mars bi nga xamante ni moom nañu jagleel itam jigéen ñi ñuy wax rek ñu koy ñaanal yàlla fi mu bëgg yegg moo ko xam yàlla na ko suñu borom yeggale léegi bi mu daanalee kàddoom rek nee naa ko félicitation mais am nga sas ndax femme de développement boo gis am na ci activité bu muy yëngu man balaa may dugg ci politique dama yore kuréel bu ñuy wax FAVEC ànd ak ci ay jigéen jàmbaar am na ñoo xamante ni gis naa leen ci suuf tànt bi maa ngi leen di nuyu de passage di rafetlu seen teewaay di wax ni lii rek la kon soxna Astou femme exemplaire la lii nañ bëgg parce que gis naa fi waa commune de Diama maa ngi leen di nuyu yaatal dafa am solo bu fekkonte ni donte dafa nekk ci commune Ross Béthio mu yamaleek fii kon mën naa ni dina am jigéen ñu bari ñoo xam ne duñ ci bénéficier wu mais lii mooy développement ma di la wax ni nag préparer nga gën a yaatal ndax man tamit jigéen ñi nga xamante ni doon naa ànd ak ñoom boobu ba tey te dara dul woon daraat dina am ñoo xamante ni dinaa leen dénk parce que doon suñu responsabilité lu mu yaatu yaatu itam fu nekk dañ fay dugal suñu loxo may wax ni mu waxee ci kàddoom rek kenn ku ci nekk da ngay gëm sa bopp ñun jigéen damay wax ni ñun ñooy kër yi ñun ñooy famille lu nu dugg dafay dox te lu nu bëgg mu dox dafay dox kon nanu gëm suñu bopp loolu rek moo am solo du jaage nu jàng naa waruma mën a jànguma waruma mën a tekki donte boo jàngul xel day xalaat te kenn ku ci nekk da nga am xel di xalaat kenn ku ci nekk itam sa wàll wu ngay yëngu nga jéem a taxaw gëm sa bopp comme ni mu ko waxee jaaykatu gerte caaf bi sax mën na créer entreprise kon nag ci biir Waalo dafa jot ñu taxaw créer waat d'autres femmes modèles ba bu nu dellu ci waatee déwén incha allah di feeti fii 8 mars ñu créer waat fi yeneen femmes modèles yoo xamante ni ñoom it dañuy woote journée bi ñu ñëw accompagner leen ñoom tamit ñu présenter seen entreprise may gërëm ñëpp di sant ñëpp di am mbégte bu baax a baax je vous remercie merci beaucoup
asalaamaaleykum mbokk jigéen maa ngi leen di ndokkaleen d'abord di leen ndokkale ci weer bi nga xam ne yéen nañ ko jagleel mais man dama ne jigéen ñi weer bu nekk seen weer bu dul yéen dëkk bi du dox parce que nag yéen a ko jox dañu ko gëm président de la République mise ci yéen dans toutes les politiques publiques de l'État amul foo xam ne xool ko te waxuñu autonomisation de la femme, équité dans toutes les politiques publiques, d'avoir choisi cette place, ce lieu, cette dame, Madame Aïssatou Gueye, comme modèle. lii la ñu wax autonomisation de la femme dem ba jigéen mënal boppam di yëngatu di soqali réewam jëm dem kanam. Oui, c'est un objectif fondamental, l'autonomisation de la femme pour le développement de notre Sénégal. Et c'est dans ce sens d'ailleurs qu'un partenaire financier et technique tel que l'USAID collabore avec Madame Aïssatou Gueye, parce que l'USAID et le Sénégal croient fondamentalement à l'autonomisation de la femme, qui est un objectif de développement de ce pays. Donc man du ma def lu dul sàggal leen tey ci seen bés bi di encourager, féliciter Madame Aïssatou Gueye. Ce n'est pas pour rien que le ministre du commerce jaar fi keroog pour ñëw waxtaan ak moom ci projet bi état bi ndam ci yokk prix d'achat kilo padi bi ci tool bi yóbbu jëlee ko 130 yóbbu ko 162 francs, donc yokk ci 32 francs. am ci ñoom yaakaar pour xool naka lu ñuy defee mise en œuvre projet gouvernement état Sénégal boobu. Ce n'est pas pour rien que donc le ministre du commerce moom tamit nekk jigéen ñëw seet xool fépp ñëw tànn entreprise Aïssatou Gueye pour mise en œuvre projet boobu. et te ba mu ñëwee keroog dafa kontaan xam na ni moo tax mu jigéenam bi xam na ni ci li muy léegi nii production bi mu nekk nii mi ngi ci at bi yëpp ba bu xëy na benn weer la ci topp mu ndokkale ko ci loolu, parce que loolu lañ bëgg. On veut tendre vers l'autosuffisance en riz ici au Sénégal bañ a dem di jéegaane ceeb. moo tax véritablement li may wax rek li ngeen nekk il faut ngeen gëm ko, il faut y croire, xam ne tout est possible. dégg ngeen fu mu wax fu mu jógee, elle est partie de rien, am tuuti xaalisam am ci li mu yëngu-yëngu ay opportunité aksi mu dem, et toujours avec l'appui de l'État sénégalais, parce que CNCA 4 c'est la banque de l'État du Sénégal. gis ngeen te bu fayuloon borom tey du ak si fii loolu nag waroon nga ko wax madame dama fay samay bor. oui loolu laa wax loolu laa la wax, il fallait insister, parce que aussi bor l'État du Sénégal est prêt à vous accompagner, mais accompagner aussi ci kaw bu ñu la dimbalee nga fay bor. C'est important. ñu ci bëri dañuy dem seen activité taxaw parce que lu tax dañuy jël bor duñ nangoo fay, mais comme tubaab bi wax rek celui qui paie ses dettes s'enrichit. Il fallait y insister là-dessus madame. non c'est vrai, jigéen ñi bëri ñu ngi bëgg a dem ñu ngi leen di jot xaalis, mais yooyu moo koy plomber généralement. Et véritablement maa ngi leen di encourager, di leen féliciter encore, di ñaan madame, je sais le projet bi ngeen ndam avec l'appui des GPF, avec votre partenaire de l'USAID que je félicite au passage, mais di ñaan aussi ngeen investir dans le renforcement de capacité. waaw c'est très important maa ngi leen sur ces mots là véritablement que je déclare ouvert la cérémonie
de distribution de chèques au bénéfice des GPF de l'arrondissement de Ndiaye. Je vous remercie. Mars. Normalement, le 8 mars, journée de la femme, lañ ko waroon def mais ak contrainte yi moo tax ñu repousser ko ba tey thème bi mooy lan autonomisation de la femme maanaam nan la ñuy accompagner jigéen ba mu mënal boppam ba mu mën a contribuer également ci développement économique réew mi surtout que statistiques yi wane nañu jigéen de plus en plus mooy gën a nombreux ci réew mi sa àddina yi développé yépp dañu développé en mettant l'accent globalement ci ñaari yëf mooy jigéen ak jeunesse sa projet bi nga xam ne Aïssatou Gaye ci la nekk parmi objectifs majeurs yi loolu ci la bokk na ma bëgg résumer rapidement li Aïssatou Gaye wax dafa am solo trop madame Aïssatou Gaye dañ ko choisir comme exemple par rapport à ce thème d'autonomisation de la femme tey jii elle est chef d'entreprise mooy gérer entreprise di manager des centaines de personnes parcours am waaw ñu déglu tuuti parcours am boo ko jëlee ci ceeb bi rek 16 années def na ko ci presque 16 ans tuutiwul ça veut dire que pour être entrepreneur doo tëb rek nekk ko doo tëb rek nekk fii nga xam ne yàgg na fi dafa am parcours donc un bon entrepreneur warul yàkkamti moom la tubaab di wax Rome n'a pas été construit en un jour maanaam dëkk bu mel na Rome kenn tabaxu ko ci benn bés rek loolu benn proverbe tubaab la donc pour yegsi fi mu yegsi bu ngeen ko remarqué yàkkamtiwul dafa def nànk-nànk di franchir ay étapes ba pare li am solo mooy dafa gëm boppam aussi pour être un entrepreneur un chef d'entreprise réussir aussi il faut que nga gëm sa bopp xam ni man fii kat mën naa fi yegg surtout nag am li ñu naan vision pas copier mais am vision am na différence entre copier ak am vision man fii laa bëgg jëm man de bëgg naa d'ici quelques années ma réussir comme ni madame Aïssatou Gaye réussir loolu vision la sa vision boo ko amee daf lay gën a pousser daf lay gën a encourager sa moom dafa am vision moo tax mu yegg si fii beneen aspect bu am solo na ma si insister surtout yéen jigéen ñi madame Aïssatou Gaye bu yeggsee fii non ñu déglu tuuti ñu déglu bu yeggsee fii lan moo ko waral en grande partie mooy li ñu naan respect des engagements dafa am solo trop beaucoup de groupements beaucoup d'entrepreneurs lan moo leen di plomber duñu di respecter seen ay engagements tey gis ngeen parcours am bi mu wax ci banque bi montant bi mu commencé ba tey jii ni ñuy wax lu ñu naan ay 1,2 milliard de crédit 1,2 milliard de crédit mais loolu tuutiwul amul ci vallée bi benn groupement rek laa wax de producteur bu ko am xalaatuñu ko sax boo demee banque bi démb chef d'agence bi rappelé na ko c'est la seule femme boo xam ni am na ce niveau d'engagement mais li ko waral dafa respecter engagement am par rapport à la banque mais aussi dafa respecter engagement am par rapport ak ay partenaires am mooy producteurs yi moom li muy def man def naa vallée bi vers les années 98 am na beaucoup de riziers yoo xam ne dañu mujj daw dañoo mujj tomber en faillite dañu daan jël ceebu producteurs yi transformer ko jaay ko lekk xaalis bi noonu la ñu tomber en faillite ba disparaître mais moom dafa respecter engagement vis-à-vis de la banque mais également vis-à-vis de ses partenaires comme les producteurs so loolu aspect boobu na ma bëgg vraiment ngeen tenir ko bu fekkee ne bëgg ngeen réussir pour être un modèle comme elle lii ñu def nii yëpp ça s'inscrit nag dans un grand projet mooy projet américain bi ñuy wax projet TradeUp mais na ma bëgg wax rek ni tëbul tëb rek am ko
man maa liggéey ci dossier bi sa xam naa li nekk ci biir temps bi mu jël coono bi mu laaj ak li ñu doon laaj yépp pour mu mën ko matal du n'importe qui au Sénégal moo am projet boobu ñi ko am dañu leen di compter mais loolu li ko waral méritam la c'est américain yi du ñu caaxaan ñoom lépp la ñuy xool lépp la ñuy enquête aussi say jaar-jaar lépp loo leen wax dañu koy vérifier donc mu am projet bu mel nii mérite bu rëy a rëy la du n'importe qui moom moo ko mën a am surtout nag une entreprise boo xam ne qui est dirigée par une femme. globalement projet bi lan la bëgg moom mu gën a soqaliku mais aussi en même temps muy soqaliku partenaire am yu mel ne yéen ngeen xam ne yéenay liggéey ak moom ngeen mën si bénéficier wu pour mën a également élever wu. donc globalement loolu laa bëggoon wax comme synthèse par rapport ak parcours am bi nga xam ne moom décrire na ko léegi sans tarder on va aller directement vraiment sur les différents thèmes mais madame Diop expert genre gis nga même projet bi dañoo indi benn expert genre boo xam ni moom day liggéey rek ci wàllu jeunesse ak ci wàllu jigéen daf ci bëgg sànni kàddoom ci un aspect boo xam ne c'est extrêmement important. dëkk Pont Gendarme jóge commune Diama man maa yore groupement féminin Diama maay présidente groupement xaar yàlla liggéey Pont Gendarme ma ànd ak di liggéey ñoom ñuy 143 personnes 143 personnes lañu ñu ngi yëngu ci wàllu commerce ci ceeb bi 143 personnes ñëpp femme lañu di yëngu ci wàllu ceeb yàlla boole na ak asugay nii ñuy ay femmes de développement ñu yàgg di daje ci ay place yu ñuy jàppalantee di fa daje bu rafet ndax asugay mii man tey ma toog fii dama koy jox exemple pour moom parce que man dama nekk Pont Gendarme di liggéey ak sama ay moroomu jigéen ñuy am problème war a am padi bu ñu def ndax xam nga ni ku am riz blanc yaa mën a am padi booba amaguñu financement dama daan dem CNCAS di fa tase ak asugay su ma demee di waxanteeg ñoom pour jigéenu Pont Gendarme di am ceeb bu ñu liggéey yàlla def ba ma demee ñu nangul ma ka te booba temps moom mii moo daan jël xaalisam du fa dugal man aw ma foon xaalis da daan jël fondam yóbbu ci góori Pont Gendarme ñu koy jox ceeb waaye ba ma demee ba lijjanti moom mii sii suma te daje nanu ba ma demee partenaires yooyu jàppale ma année boobu stock bi Pont Gendarme am man maa ko jël ma jox ko jigéen Pont Gendarme ma teg fa ku ne wax Anta Gaye ak Daba Mbay jigéen bu ne bu ñu xëyee daan la génneel ki tolloog 20 sacs daan la jox 20 sacs ki tolloog 50 daan la jox 50 ku ne loo bëgg nu jox la nga dem bojj sa ceeb nga jaay. ñun dañu commencé di produire 2 hectares la ñu déparé woon à chaque fois bu ñu produire bu ñu paree góor ñi dañuy dugal seen biir GIE bi suñ 2 hectares yi mu woon ci biir GIE bi léegi ñoom ñoo ñuy jox intrant à chaque fois bu ñu béyaan ba pare asugay moom lañ daan jaay suñu ceeb yenn saa yi nag am na benn année boo xam ne am nañu problème ndax dañoo béy am kii bi béy bi demul noonu daal béy bi demeewul noonu ba ñu ameel banque mais li ñu ko yoreel nag bëriwul ñoom ñu ne ñun bu ñu fayulee du ñu béy ñu ñëw ci asukay waxtaan ak moom signé ak moom contrat mu fayal ñu bor bi ñu béy année bis tegu ñu fay ko ba mët sëkk ñu ne comme que loolu la 2 hectares lañu am te ñun 75 femmes lañ nañ yëngu ci beneen fànn muy fànn commercialisation di transformer di def riz étivé en même temps dañuy def riz étivé ñi nekk ci production bi ñi nekk ci commercialisation bi ñi nekk ci commercialisation bi moo ëpp ñi nekk ci production bi bu ñu béyee lii ñu jaay asugay moom contrat boo xam ne la moom définitive la dañ koy jox li ci des ñuy jënd ak jaay suñu biir bu ceeb ñoree am na bailleur boo xam ne daf naan jox xaalis ñuy jëndi ceeb buñ jëndee ceeb waaw buñ jëndee ceeb comme par exemple léegi bu demee ci tool yi boo jëndee 10 000 100 francs di ko dajale bu mën ay saaku nga jaayal asugay dem mu peser ko
fay la sa xaalis nga dem jëndiwaat. benn yoon la ñu jox ñaaru daf ñu jox 500000 la ñu jox dañu ngeen déparé léegi 500000 yooyu bu ñu jëndee ceeb ñun ñëpp ci lañ déparé bu ñu amee ceeb jaay ko moom bu ñu fayee ñun ñu dem di jëndiwaat bañ dugg ci transformation bi comme yii yëpp dañ koy defar ak riz étuvé surtout riz étuvé bi moom riz étuvé moom dañ koy defar bu baax a baax riz étuvé moom dañ koy defar bu baax a baax actuellement si foofu lañ toll non ñaar yëpp la ñuy def ñaar yëpp la ñuy def 2 hectares lañ déparé woon dañ waaw 2 hectares lañ déparé woon léegi ñu ngi ci 8 hectares 8 hectares yooyu ba léegi 2 hectares yi ba léegi mu ngi ci biir GIE bi mais boobu moom production asugay moo ko moom mais 8 hectares yi waaw 2 hectares yooyu production moom asugay moo ko moom ndax loolu lañu signante moom contrat 6 hectares yi ci des ñu boobu moom buñ béyee ci la ñuy commercialiser noonu waaw moom lañ transformé di commercialiser waaw moom lañ transformé di commercialiser. mais jigéen ñi ba nu njëkkee ñëw li ma leen wax est-ce que vous êtes formalisé vous êtes formalisé formalisation bi mooy tey ku fi former sa groupement féminin da ngay dem ca tribunal nga defar ca këyit sa mbooloo mu jigéen yi nga am yëpp nga am sa lépp mu leer nañ parce que la plupart des femmes dañuy tëgg groupement mais ceux qui sont derrière duñu gis affaire yi man nag je veux que ça soit transparent moo tax ma ni leen da ngeen di dem ngeen ubbi ji ngeen am présidente trésorière commissaire au compte agent de recouvrement ak lépp groupement yi ñu fi financé yëpp tey yàlla def na ñoom dañu am formalisé wu nañ kenn mook ci deful woon te mujj na ko def kon ñi fi nekk ñëpp elles sont en règle on veut la transparence ñëpp gis ci seen bopp man loolu laa bëgg ba mu ñëwee tamit dama ni leen da ngeen di dem am naa partenaire banquier Coris Bank man mii maa leen ubbi jiloo Coris Bank waxtaan ak le directeur Coris Bank ni leen bépp groupement buñ fi nar a financé day dem Coris Bank ubbi fa compte bi fa lay loger xaalis bi te foofu ngeen koy jëlee on va pas donner de l'argent liquide groupement féminin bu nekk te bépp jigéen bu jot ci financement bi day am transparence day signé day émarger day jox numéro carte d'identité ngeen indil ñu ko fii ñu xam ni jigéen bu si nekk jot na la mu war a jot mais waxuñu benn présidente mu jël ko moom kese wala benn trésorière mu moom ko kese ñi fi daje ñëpp ku nekk da nga ko war a jox waaye yéen tamit bu ngeen paree ndokk bu leen sonal seen présidente yi ku nekk loo war a def na nga ko def bi mooy fay bi groupement bi diire bi bariwul bare na ndax defe naa su ma juumulee ëpp na 1 an amul intérêt xaalis bu ñu la lebal nag amul intérêt pour nga jàpp ci liggéey kooku ku am jom ku nekk am foo bëgg dem war nga mën a jéem a liggéey te fay loolu rek laa leen di wax xalaat mu jural la ëllëg dara waaye mënuñu la finance tamit nga ni aw ma dara yoruma dara man dama bëgg bu ngeen fayee ba pare en tant que entreprise ma appuyer leen je ne suis pas une institution financière mais man sama xol rafet na bëgg naa dimbali jigéen ñi ku nekk gis sa bopp ndax yaay la am naa fi ay doom am naa fi ay rak am naa fi ay mag te ku si nekk fa nga toll xam naa ko te bëgg naa la aussi jàppale kon nag nañu góorgóorlu benn jigéen rek benn groupement rek moo fi amul këyit te ñooñu dañu nekk dans la production te dañu bokk ci man ndax ay nit di ngeen dem ba ngeen nekk ay mbokk doo leen xam noo leen di def ndax dama fa am tur fu mu nekk nag foor na lool mooy ñii sama ginnaaw ñoo ngi nii sama mbokk naar yi on les a financés en production waaw loolu moom mooy ñooñu la kii jox bu ngeen fi jógee nag yéen it na ngeen dem wuti kayit loolu rek laa amoon lu may dolli. ndax man si na fii laa juddoo Ross Béthio samay parents yëpp ñoo ngi Ross Béthio ba ma juddoo fii si Ross Béthio yàlla may ma fi borom kër ma nekk fii am sama njaboot sama parcours mooy li ma jëkk liggéey mooy sandwich laay jëkk defar di ko jaay boulangerie Samba Der Gaye su ma reeree ba pare gàddu sama super boot sama doom dem si boulangerie bi jaay sama sandwich jël sama doom tëral suuf comptoir bi
jaay ba wàcc su ma jaayee ba wàcc li may jaay dama ci épargner la nga xamante ne su ma ayee man ci dolli sama ay bañ dem di ñaani fenn wala may taxawaalu fenn ci loolu laa nekk ci ba mujj ma xaw a xeeb liggéey boobu tuuti. xam nga nit buy liggéey tuuti ñaan nga yàlla liggéey bi nga jóge ci lii dem ci leneen ma jóge ci loolu dem di def Rosso ne comme ni ko Aïssatou waxee di dem Mauritanie di jëndi bagage di dédouaner di ñëw di jaay ma nekk ci loolu ba yàlla def sama benn nijaay bu ñuy wax Madi Diop mu nekk Mbuur mu ne ma Sina man bu doon sama sagoo nga bàyyi liggéeyu fraude ndax fraude alalu jinne la neexul taxawal ma ne ko dëgg la si laa jógee nag ñëw nag dugg ci production riz ba may bay man maa ngi jëkk bay 0,25 bi ma ko bayee la ma ca am ba rek néew dama ko indi sama kër ànd ak si dund ma ak sama njaboot yàlla def àddina di dox ba ñuy ubbi GIE en 2005 ma dem defar sama GIE ba may defar GIE boobu GIE yombul yaa ngi fay 120 000 pour nga am GIE ma defar GIE tuddee ko GIE Siggil Jigéen àddina di dox ma nekk ci production boobu di bay ba tey macha allah am nañu ay partenaires yoo xamante ne bu ñu ñëwee li leen jëkk demandé mooy ñun dañuy liggéey ci production te nit lu muy liggéey ci production lu nekk war na ci am xam-xam ñu defal ñu bonne pratique de riz nan ngay bayee ceeb bu mucc ayib ba pare am qualité ñu defal ñu xeetu formation bu nekk ñu renforcer suñu capacité bu baax ci wàllu production professionnelle ma dem dugg CGR centre de gestion lépp lu may liggéey dama koy dugal centre de gestion ndax tey mooy war ëllëg boo liggéeyee ba pare da nga mën am sa état financier ba tax ba ma 2018 2019 2020 yëpp sama état financier mi ngi ma yore tey projet bu ñëwoon ni ma sa état financier ma génnee ko jox la sama état financier defar sama projet denc yàlla def nag yàlla boole ma ak Aïssatou Gaye mii mu xool ma ni ma Sina dama leen bëgg a dimbali sa entreprise xam nga li mu def ku añaan du ko def ku soxor du ko def ndax mënoon na jël alalam liggéey téye ko bañ ci boole kenn waaye def ma woo ba ma ñëw mun ma dama leen bëgg a dimbali yaag sa entreprise te dimbal boobu muy wax muy lu dëggu ci moom ndax nit lu mu dul def du ko wax te dimbal boobu mu def man de Sina dama ko rafetlu ba pare dama ci jàngat di leen yéen ñi nga xam yéenay jigéen tamit ngeen jàngat si ndax Wolof Njaay dafa am lu mu wax dafa ni nanu solidarité ñun jigéen ñi suñu biir buñ ko defee rek daanu passé fii yëpp ñu nekk tey Aïssatou lii mu def tey ba egg fi mu egg dafa bëgg tey ay jigéen ñu mel na moom egg fi mu egg ba mën a tettewaat ñeneen ba ëllëg suñuy sët man egg fi mu egg te tey li mu def dafa contribuer si li état Sénégal bëgg ndax état Sénégal dafa ni nanu bay état Sénégal li mu bëgg mooy emploi des jeunes te ñun ñëpp tey bu nu ay yaay lañu waaye bu nu futteekoo am suñu ay tool ubbi suñu ay entreprise di bay jël suñu njaboot ñu ne suñu ay tool di bay suñu njaboot du xalaati dem espagnol du xalaati dem feneen kon suñu njaboot dañ nekk suñu entourage lu ñu amul dellu suñu biir ak suñu njaboot kon maa ngi ñaan tey jii lii Aïssatou Gaye def man de ñaan naa yàlla jaar si ay tànkam fi mu jaar ma jaar fa ba egg fi mu egg te ñaan naa yàlla bépp jigéen gu fi toog tamit nga am objectif bii nga xamante ni moom la am ndax nit kat li mu wax sànq nee na jaay gerte bu ko xeeb ndax boo jaayee gerte te gëm ko yàlla mën na la si jox la nga bëgg te tey jii dañoo dépassé tey jii nit ñëw di ñu may wala di ñu sarax dañ ko war a dépassé dañu war a jóg tey futteeku taxaw ñu liggéey tey ay jigéen lañu ay yaay lañu yore suñu ay doom nekk suñu ay kër di ay exploitation familiale te tey jii dañu ni sécurité alimentaire kon sécurité alimentaire ñun yaay yi tey duñ see war a bay suñu waar bu mu mat sëkk tey ñu futteeku tey ku ne bay am loo yóbbu sa kër nga dund yaag sa njaboot boo ko defee rek benn problème du am man daal li may ñaan mooy Aïssatou maa ngi lay gërëm di la sant man nag man Sina ak sama mbootaay gi ma àndal ñaan naa yàlla xool ci sa ay tànk fi nga jaar ma jaar fi ubbi sama entreprise def na yow ndax li nga def tey su boo ko defee keneen def ko bu yàggee ñëpp am entreprise te boobaa Sénégal jëm ci kanam te loolu la ñuy ñaan waaw xale yi liggéey loolu la ñu jigéen ñi am seen autonomisation loolu la ñuy ñaan yàlla na ko yàlla def man nag ma ne moo sax waxu mbooloo 5 boobu dama ko amoon ci ay tool yoo xamante ne dañ defoon délibération xam nga jigéen ñi li leen xañ suuf si loolu laay jëkk ñëw ba pare
ndax sunu xëy na sunu aada ak sunu cosaan dafa ñu tënkoon ba ni jigéen lan lay doyee suuf boo demee demandé suuf ñu naan la jigéen lu muy doyee suuf xëy na loolu moo xañ jigéen ñi fi toog ñu bare suuf waaye tey ñun ñëpp yeewu nanu tey si ni jigéen li góor war a am jigéen dafa ko war a am. surtout solidarité bi man loolu laa leen di ñaax si journée de la femme bii jigéen ñi taxaw am solidarité di dimbalante te yàlla kese tax man su ma manee jëmba mi manul war naa fexe jëmba mi man wala mu xam te bañ ko càppaanoo bañ su ma génnee ni ka xool ko muy dem lu mu mën maa tax noonu moytu yooyu noonu dimbalante te yàlla kese tax bu ñu dimbalante te yàlla kese tax yàlla mooy def loxoom si ñun waaye suñu ko deful yàlla toog di ñu seetaan kon nanu dimbalante wasalaam. jigéen ñi soxla nañu suuf mais aussi soxla nañu matériel agricole matériel bi ci la soxla nañu des magasins de stockage fu ñuy stocker seen produit soxla nañu aussi li ñuy wax chaîne de valeur ah say bu nekk ci chaîne bi ñu respecter leen ko te lépp la nga xamante ne moo ci war ci jumtuwaay ñu def ko boo jëlee production même chose nga jël consommation même chose nga jël transformation muy lu am solo lii nga xam ne mère Sata moo ko fi wane ma kontaan ci lool ndax man consommatrice laa wax dëgg yàlla sama waa kër xam nañ ci lii laay dund chaque fois foofu laay dem di jënd te client bu ma gis kuy jënd ca moom laa koy yebal ndax nag liggéey bi buñ ko gis nii rek mais set na sell na te c'est consommable sans danger loolu man mun naa ko en tout cas won seede fii ñëpp a xam ko leneen li mooy aussi li ma ci bëgg a appuyer ci moom astu ngeen dimbale ko ci packaging bi ndax packaging bi dafa am solo ci marketing bi mu am étiquetage bu normal am labellisation am marque ñu xam ne lii mooy marque Sata am code barre am autorisation Fra bu ko defee son produit man de natable wu ma qualité bi ak règle d'hygiène yi xam naa ko parce que du ma consommer cere ji ba gis ci benn pepp suuf loolu man mun naa ko seede li ci des rek mooy packaging bi normal mu mën ko yóbbu dans les grandes surfaces wax na dëgg nag parce que jamono day dox te dañu toll ci étape ba nga xamante ne toutes nos activités dañ ko war a pérenniser wax naa ko barki démb ci suñu rencontre bi waruñu rek former rek ku ne dem on doit pouvoir travailler en groupe encore une fois jigéen ñi liggéey individuel nag neex na mais apprenez à vivre ensemble parce que astu lii mu def ce n'est que du vivre ensemble créer na son entreprise yal na ko yàlla gën a fulal employé na ay nit mu ngi participer ci l'emploi des jeunes des femmes et des hommes parce que nag entreprise bi ñëpp fii liggéey te ku fi liggéey da nga am plus-value yóbbu ko sa kër loolu lu am solo la ñu leen ciy woo yéen ñëpp bu leen nangu góor ñi toujours di nekk ay entrepreneurs soyez des femmes entreprenantes créer seen entreprise yu professionnel jongante dem ci kanam maa ngi dégg maman mi sànq mu ne maa nga ca kanam c'est vrai suuf si ñu ngi koy wax léegi les activités de plaidoirie war nañ ko mën a def pour accès à la terre inchallah wallaay ndeysaan nañu fexe ngeen jàppante Adja yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk des femmes leaders le leadership féminin war a nekk une réalité ngeen nekk benn saxal intercommunalité bi saxal plaidoyer yi dem ci ñi nga xam ne mooy les décideurs li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef ngeen jël ko indi jox ko jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk seen wet en tout cas ñu ngi leen koy dénkaat bu baax a baax lépp la nga xam ne rek jàpp ngeen ko rek muy lu professionnel loo xam ne dina mën a jongante ba bitim réew ñu ngi leen di ñaanal jàmm en tout cas di remercier ñi fi teew ñëpp di gërëm di sant astu mi nga xam ne lii lépp moom la ndax mbaax moom vraiment man tey moom vraiment je suis ébahi ba xaw ma sax lan laa war a wax samay attente dafa raw sama gis-gis di gërëm ñëpp di sant ñëpp merci. mun doom man maay présenté jigéen yi naar yi groupe astaghfirullah 60 et quelques personnes di sant yàlla di sant sama ñaari waajur yi ak di sant Alaaji Amet mi moo nu boole ak Astu mi tey moo ñëw keroog sunu dëkk bi fee mu ñëw mu ni ma yéen jigéen yéen a ngi fi toog defu leen dara
dem leen ngeen wut suuf ngeen yëngatu comme jigéen ñi. ma ne ko ñun lu ñu wutee suuf ñun amuñu doole amuñu dara mu ni kaay leen ma booleel leen ak ku ñu wax astu bu ko defee ngeen bay tool ngeen fay ngeen financé leen ngeen bay ngeen fay ko. ma ne ko astu xamuñu ko lu ñu defee ba ñu seq ak moom mu ni ma nit boo seqloo moom doo ko xam waaye fekkee ni daal bëgg ngeen liggéey man mun naa leen taxawal ba ma gisee ak astu ngeen xamante mu financé leen ngeen bay. ñu dem wut suuf ba ñu am mu ñëw wax ko mu ñëw fii nee na mu dem si astu waxtaan ak moom ñu wut sunu 10 hectares waaw moom moo ñu indil financement si astu ñu ngi tudd sunu groupement astaghfirullah ñu ngi noonu ñu bay fas nañu yéene te ñaan nañu yàlla ñu yàlla jàppale ñu bu ñu paree ñu yàlla may ñu àggale ak sunu sago ba nu fay ko mu kontaan si liñ ko fay ñun tam ñu kontaan ba waaw ren ñu commencé ak moom te naan ñaan nañu yàlla nu yàlla may kattan ak doole ak mboolem jullit ba àggale ak sunu sago ñu pare ñu fay ko li mu moom ñun ñu gis ci sunu bopp bu ko defee ñu mun continuer ak moom liggéey ñaan nañu yàlla sax suñu yéene def loolu bu ko defee déwén bu ñuy ñëw daanu xam lu ñu ñëwee te daanu xam lu ñu dañu d'accord ñun ñëpp que ni la réussite donc ma ni dañu nekk ci fin bi dañuy synthétiser puisque guddi na ba pare ah surtout que aussi yéen en tant que jigéen lu bare peut-être mi ngi leen di xaar ci kër gi li ma mën a wax d'abord pour synthétiser globalement honnêtement man consultant la fu nekk la ñuy dem mais souvent damay tooñ sax jigéen ñi di leen wax ni yéen 8 mars moom folklore la rek mais honnêtement ce que j'ai vu aujourd'hui li ma gis fii ci 8 mars bi 8 mars la boo xam ni dafa révolutionner véritablement c'est à l'image du leader en fait honnêtement c'est à l'image du leader temps bi ñu fi toog yépp kenn toogu fi di fecc wala di xawaare mais dañu aborder des thèmes extrêmement importants yoo xam ni ku nekk mën na ci jàng jëriñoo ci wane nañu un exemple de réussite muy Aïssatou Gaye jaar-jaaram à travers elle mën nañ ci retenir que ni il est possible de réussir dans l'agriculture, il est possible de réussir dans la vallée, il est possible de réussir dans sa localité mais nag lépp nag c'est un parcours la réussite c'est un parcours ay étapes la soxlawul yàkkamti mais li am solo mooy am vision ba pare gëm ko aussi dafa am solo. Il y a un autre aspect qui est régulièrement revenu et là moi j'insiste là-dessus, c'est le respect des engagements. Depuis sànq ñu bari gërëm nañu Aïssatou, c'est bon accompagner na leen jox na leen des financements gratuitement, c'est-à-dire que sans taux d'intérêt loo xam ne jafe na am mais yéen aussi li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen respecter seen engagement, mooy ngeen fay seen bor et ça vraiment j'insiste là-dessus. Bu leen ci kenn nax mënu leen avancer mënu leen dem ça fekk du ngeen respecter seen engagement. C'est un aspect boo xam ne c'est très important, il faut que ngeen jàpp ko. Beneen aspect aussi bi ma retenir ci débat yi mooy il faut une solidarité bi dafa am solo torop sa Aïssatou Gaye solidarité boobu la développé ak yéen mais entreprise am la bi mu koy développé fii dara amu fi woon mais mi ngi ci gis boppam mënoon na toog rek ni man maa ngi ci gis sama bopp na may am sama 4x4 am sama chauffeur à côté et cetera di gagner sama xaalis di investir faneen mais dafa développer la solidarité de partage entre les femmes mais baax na aussi yéen ci seen biir ngeen développer aussi la solidarité. Na may faral di wax man na may jàng aussi dañuy def ay recherche na ma def recherche ci pays américains yi
mais lu tax aussi PME américaine yi am doole c'est que en général entreprise yu mag yi duñu xoole PME comme ay concurrents mais dañ leen di xoole comme ay partenaires et stratégie boobu moom la Aïssatou Gaye développé daf leen xool yéen ñi nga xam ne yeggagu leen au même niveau qu'elle comme des partenaires et en même temps moom day évoluer dam mais également yéen daf leen di tirer également pour que ngeen gën a yéeg so loolu aussi il faut ngeen saisir ko c'est extrêmement important. Poser nañu aussi un problème très important mooy l'accès des femmes à la terre. C'est un aspect extrêmement important et globalement ñu ngi remercier véritablement la présence de Madame le maire. Participer na ci débat bi depuis le début. C'est aussi noter na seen doléance bi ngeen posé muy l'accès à la terre et je pense que li ñu fi mën a retenir Madame Diop wax na ko mooy à partir de maintenant on va travailler ensemble mettre en place une plateforme pour xool véritablement yéen jigéen ñi nan ngeen di def pour mën a accéder à la terre donc voilà. mbooloo bi ndax vraiment sama xol dafa tooy sax mënuma wax bu baax ndax woote ñu wuy si la rek dafa neex te bu ma xoolee salle bi samay morom ñoo fi nekk xëy na ak ñu ma mag tuuti kon li ma yéene sama bopp fii moom laa yéene ñëpp képp ku nekk yaay ak ku ko nekkul am njaboot booy dundal rek maa ngi lay ñaanal lépp loo sumb di ko liggéey yal na nga ko jëriñoo te lépp loo fi jëlee tamit yal na barkeel ndax liggéey li ci am solo mooy li ngay liggéey aussi na barkeel na nga ko teg aussi si yoon bul nax sa nawle bul tooñ sa nawle ndax lépp loo digal léegi sa nawle tamit na nga ko def ba mu jeex. thème bii ñuy développé tey muy autonomisation de la femme tey bépp jigéen bu nekk tey ci sa biir kër war nga mën a autonome bañ a topp sa jëkkër rek naan ka jox ma ndax jox ma bu yàggee day indi problème beaucoup de ménage dañuy yàqu ndax jox ma bi ndax jigéen ñi ñenn ci tamit dañoo bëgg lu yomb bi mooy dañoo bëgg toog ci kër gi rek duñu def dara amaana sax bu ñu amee financement ñi ngi xool nuñ ko fayee bor wala ñi ngi ko jëndee produit bu ñu xeesal wala bu ñu defee loolu jëmale wuñu réew jëmale wuñu kanam nañu bàyyi caaxaan bi man mii dama leen di jox benn exemple man ba ma juddoo ba tey benn yoon laa mës a bogg tontine ñuy nekk dimanche ba dimanche la ñuy dem sama entreprise laa am war ko gérer te entreprise yi ceeb ku nekk xam na ni boo absenté ni la gars yi di def kooku jarul sax ñu koy wax képp kuy liggéey ci ceeb xam nga naka la chaque jour damay absenté ñu ne ma yow dañ lay génnee parce que yow Aïssatou chaque jour doo ñëw ma ne leen de ngeen génnee ma ci tontine bi moo ma gënal man may dem di bàyyi sama liggéey tontine bi du woon xaalis da ngay ñëw rek dimanche gisee sa xarit fooree dem loolu neex na mais boo jàppee ci dara li nga jàpp daf la koy gënal jaral la ko ndax nit dara lum la jaralul doo ci réussir mukk te beneen bi ci des activité bu ngeen nekk ngay jaay gerte ngay jaay cere ngay jaay fonde di jaay sa tissu nekkal ci loolu bul gis ni diw am na lii ma ngi koy jaay rek manit naa dem ca wetam loolu day yàq liggéey du jëmale nit kanam c'est pas l'esprit d'entreprise man su ma leen waxee sama doom bi njëkk juddu ba mu juddoo ba am benn at laa nekk ci ceeb bi ba léegi musuma changer leneen te kooku dama ko fa daan bàyyi di ñëw fii di gont si di dugg ci kaar gëlë-gëlë yii di ñibbi kon nit lépp loo nekk rek yàlla daf la cay fekk damay dolli di ñaax ku ne loo nekk gëm ko di leen ñaanal lépp lu ngeen sumb aussi mu nekk seen njiglaay doole yamul nag yàlla moo def loolu mais lépp loo nekk rek nga jàpp ci nga gëm ko rek da nga cay ne bu ñu xeebante bu ñu tuutilante bu ñu xoddante nanu jàppoo linking képp loo mënal sa morom rek
jàppale ko ndax yéen parmi ñi nekk fii am na si ñu mën a dimbali seen morom am na fi mais ñi ko mën nañu jàppale ñeneen ñi jàppale ñeneen ainsi de suite bu ko defee développement day am te jigéen ñi daañu gis seen bopp. Ross Béthio neex na liggéeyee Ross Béthio dëkku liggéeyukaay la soo toogulee rek ni yàcc rek di nga mun a am dara kon ñi ngi ñaanal yàlla ñëpp ku nekk loo sumb rek na barkeel. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm madame la maire madame la directrice ñaar ñii nag dama leen bàyyi yàlla parce que monsieur Sow fi nga sole jóge sori na waaw te yaa ngi bàyyi sa njaboot bàyyi sa liggéey sa état de santé xaw na metti nga ñëw ànd ak jigéen ñi pour yee leen kon yow tamit ñi ngi lay gërëm di la sant ndax peccum liir neex na waaye bu neexee yaay ja mooy jàpp ca mbagg ba te la source c'est vous yaa si jàpp bu baax a baax naam sama borom kër mi ngi ci biir gërëm naa ko sant naa ko waaw ndax l'initiateur premier moom moo njëkk tëgg projet bi waaye mu lekk ci liggéeyam yow nga eggale ko eggale bu rafet boo xamante ni mention spéciale à vous ndax moom loolu du liggéeyam yow lay sa liggéey yaa ma doon yow lay sa liggéey te sa liggéey àddina bi yëpp la ci naw sous région bi yëpp yaa ngi liggéey ak sa ay naataango Côte d'Ivoire Nigéria Bénin waaye kenn mënu la ci macha allah yal na la yàlla lafal cat yàlla nga dund ba am ay entreprise yu bëri yoo xam ne yow da ngay toog rek di santaane ndax yow mérité nga loolu ndax mënoon nga tricher mais tricher woo tout est clair projet bi lépp leer amul loo ci lëndëmal da nga ciy nekk guddi bëccëg bu USAID ñëw nga taal sa gasoil ñëw bu démb la fi administrateur bi jóge nga jóge ba Dakar ñëw fekkee tey nga xëyati ñëw te mënoon nga ni démb laa fi jóge administrateur bi ñëw ma fekkee ko kon tey damay dem noppalu ji baal leen ma tem bi bàyyi leen ak jigéen ñi mais xam nga ni projet bi dafa la soxlo jigéen ñi soxla la en tant que technicien en tant que banquier te gis ngeen kii banquier la lépp lu ngeen tëgg xam nag c'est un financier c'est un banquier c'est un technicien lépp lu ñu def ñun jigéen ñi di tricher xam na ko ndax jaar na ci banque yi jaar na feneen projet yi ñuy tëgg yépp jaar na fa kon ñi ngi lay ñaanal yal na la yàlla lafal cat yàlla nga dellu ba egg sa njaboot ci barke Seydina Mohamed man de dama lay ñaanal ndax njëkkewuñu fii 2017 keroog ba nga duggee sama entreprise 200 millions nga ma fekkoon chiffre d'affaires ba nga fi duggee 2017 tey en 2022 maa ngi si 1 milliard 216 mille te sama état financier 2021 ñëwagul te xam naa bu ñëwee macha allah yal na nu yàlla lafal cat dana gën a yokk te lépp yow la nag lépp yow la barki Seydina Mohamed dama ko waat lépp yow la waaw yow la waaw.